mooy sangu diine yi te mooy lislaam nag dafa bari ay maraaxil am ay manazil am ay maqamaat ak ay maratib ay salawaat yi yooyu nag soo koy wax ci diine ji tey dañ naan yow da nga bëgg a yokk ci diine ji dara fekk diine dafa ëmb lu bari la ëmb mbooreem borom subhaanahu wa taala lu mu xas ba dooleel ba ne lii moo gën wala warta mën a yomb waaye nag ñun liñ ko yaakaaree moom dafa yomb trop par rapport ak diine ni mu toll ndax ñun bu ñu seetee sax su ma koy nekk di xaalis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko Seydina Jibril dikkalee Jibril dafa dikk ci moom ne ko fekk nag mu toog saxaaba yi nii d'abord di waxtaan ak saxaaba yi Jibril feeñu ko ñëw ci kanam ci melokaanu doomu aadama la ko ñëwee ne ko waxumaa ne wu toyam wu rafet ñëw rek ne ko mamanaa islaam balaa loolu mu sukk ay xoomam ci xoomu yonent Yàlla sallam ala faq sëy daal commencé laaj lan mooy lislaam ku tedd gi tontu ko ne ko lislaam mooy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah iqaami salaati itaawu zakaat zawmu ramadan hajjul bayti mu ne ko sadaqta bu fekkoon ne islam foofu rek la yemoon day dem te ñoom loolu lañ téye ne moom mooy lislaam dëgg la gaa mooy lislaam ci la bokk waaye am na nag yeneen jeexital yu des te xadis bi ma la koy jàngal te xadis bi ñëpp daa ko ne wér na gisuma kenn ku wax dafa dayif ñëpp daa ko ci ne umma bi yëpp daa ko daal di mu wér na moo di Seydina Omar bi mu def ko laaj luy imaan waaye luy lislaam wax ko pare mu ne ko luy imaan kon nag ca ngay xamee ne nag islam ak imaan bokkuñ maqaama bokkuñ doonte lépp ci diine bi la bokk waaye bokkuñ ay ñu koy defee ñu ne ko luy imaan mu ne ko imaan day an tumina billah wa malaykati wa rusuli wa kutubi wa yawmal aaxir bi ne ba yawmal aaxir nag foofu nag am na ay xaddaaw am na ay dogal xayri wa sirri am na fa mu ne ko sadaqta kon laaj na ko lislaam mu tontu ko mu laaj ko liiman mu tontu ko waaye dafa kontaan laaj bi encore toujours ne ko la maamaana ihsaan kon islaam ber na ko imaan ber na ko ihsaan ber na ko mu ne ko ihsaan daal amal ihsaan an taabudallah ka annaka taraahu fa in takun taraa fa innahu yaraak jaamul sa borom ba mel ni yaa ngi koy gis soo gisul ba mu lay gis loolu lañ tafsiru zaahir bi waaye du noonu waaye nag noonu lañ ko miinee waxee ba tey baax na kon wàllu gis yàlla war a ca am parce que wax na ko loolu an taabudallah ka annaka taraahu waaye nag fa in takun taraahu fa innahu yaraak kooku ma xam ihsaan googu lay na ko islaam lay na ko iman lay na ko ihsaan ba tey ba fekkoon ne faleyam day continuer day dem ñibbi waaye dana ko luy bis pinc maama laay bis pinc mu ne ko bis pinc day kii laaj bi gënu koo xam ki ñu koy laaj mu waxee loolu rek mu ne ko lan la mandarga ya kon mandarga bis pinc lan la mandargam bis pinc lan la mu ne ko antali ummat rabataha mu dee ba nga xam ne jaam jur na sangam foofu nag problème am na fi lu rëy jaam jur sangam am na ay tafsir yu bari yu ko borom xam koy di indee bokk na ci ñu ne boo amee takkee jabar joo xam ne moom jaam la nga ànd moom mu jur doom ji day nekk gor
kon jaam bi jur na sangam maanaam donc jigéen nga jaam la woon nga takk ko yow ne ko gor moom bu juree doom ñu dina day na gor kon jaam jur sangam mooy li may lii déedéet li ma yàgg na fi wala yu mel noonu daal tas nañ ci yu bari yu mel noonu waaye jaam bu jur sang nag moom borom ci aarifine bi laay ñun ni ngi tafsiree moo gën a xaw a tàng tuuti ndax sang yi tam sang ko tam yàgg mën a ana seydi walud aadam man maay sang mbooleem mbindaa fori xam naa benn saxaaba attun wax ji mën ko anta sayid mën ko allahu wa sayid yaay sang bi yaay sang égal yow yaay yàlla saa bi attutal wax ji mu ne ko non yàlla mooy yàlla allahu wa sayid del na ko ci allah te allahu ñu fàtt na allahu wa rasul xaqu an yurdoo loolu la ko delluwaat waaye ji doon mën a yëg tranquille ci boppam xam-xam waxtu bu buggee jege xel nit ki rek dafay am problème moo tax tur yi ñu daan wax ne xaatibu nas ala qadri uqulihim soo wax ak nit ñi wax leen lu toll ak seen xel waaye loolu tamit bu fekkee loolu rek la kon wax yokkatu lu mën a am foofu ñu koy dégg beneen dégg bu gën a rafet boobu xaatibu naa ala qadri uqulihim man nit bu fekkee ne li toll ak xelam ngay wax rek kon du am sens parce que du am yokkute ni ko da ngay wax lu gën a kawee xelam muy yóotu muy xem muy yóotu muy xem parce que kii ñëw ku jàng oto li xem jàppoon ak li nga koy jàngal du benn da nga yéegal xelam di ko yéegal ba mën oto comme yow ki jàng bâtiment da ñëw da nga koy yéegal xelam di ko yéegal di ko lu ko xamu koon ba man waaw lépp nag ki jàng tubaab bi tamit noonu xale bu ndaw bi jàng da koy yéegal di ko yéegal ba ko lu mu xamutoon ba mu xam kon boobu war nañu sant bu baax loolu yëpp nag bi ñu ko dajalee li muy firi rek mooy lislaam moo yaatoon la lool nag moo tax rawante bi foog muy am ba di Alxuraan di wax ne wa saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuuna fi jannaati na'iim saabiquuna ñi rawoon ñu ngi rawante rek rawante ko foog muy am ñoo xam ne dañ gëm chariatul muhammadi bi daal tariqa ne tariqa yorut am nañu wax loolu ci lislaam dañu waa islam dañ kenn mën ci génne te ñoom nee neen tariqa daal biddaa la te biddaa wax dëgg yàlla mooy lu bon biddaa kullu biddaatun dalaal wa kullu dalaatu fi naar biddaa bépp biddaa dal moom dëgg ak réer lay firi te réer mooy bijji safara ci nit kon bay tariqa biddaa la mooy képp ku ne ñu ngi tariqa rek nit safara ngay doon parce que loolu may wax bi ci biir tariqa am na ñu gëm tariqa yi wulu yàlla yi sufiyanke yi man na moom sama ngëm-ngëm mooy sufiyanke moom ku wéet rek man pour moom tamit doo dëgg ajal may te mën naa ci am naa ci lay yu bari sufisme mooy xam yàlla ndax xam yàlla bu amut doo mën a am sufiyanke doo ko nekk mukk te moom xool yàlla doo ko mun jaamu bu baax sa jaamu yàlla day ñàkk jaamu yàlla takkalum rek takkalum mooy da nga fekk ñu def rek ngay def julli nga julli ko woor nga asaka nga waar nañu ci jullee koor asaka dafa am jaam yàlla boo xam ne moom ci tiir yi lañ nga jàngee tiir yi dañ jàngee julli yi koor yi asaka yi dem màkk yi yooyu yëpp tiir yaa ko jàngale te xam-xam yàlla moom moo ci gannaaw tiir yi xam-xam yàlla moom wax di yàlla moom leneen la moom foog nga moo bàyyi tiir yi egg foo xam ne tiir yi eggu fa loolu mooy xam yàlla aywa ci biir loolu nag am ñu gëm tariqa ñooy tamit ñooy sufiyanke lañ de moom yaa ngi ñëw tamit xam yàlla ñëw wala gis yàlla ñëw ñu ne loolu tamit amut ñoom comme ñii wit nañ leen waaye ñii te wit nañ leen ci kanam bi mu dee xaqiqa na xaqiqa amut te xaqiqa moom bana xaqiqa mooy Cheikh Ibrahim Niass moo te bi mu indee lal tàllal xam-xamam rek àddina bi yëpp dañ ko weddi ndax mun koon attan ngir wax bi diis na ci ñoom xamuñ lan la waaye borom maqaam bi moom da yomb ci moom léegi sax waxoon rek kullu mu yassarun limaa xuliqa lahu ku nekk rek yàlla dafay jàppandal ci moom la tax yàlla bind ko kon moo tax bàyyi dafa jàppandal mooy tamit li koy yàlla jox na yàlla dafa jàppandal ci moom moo tax moo ko dugal ci ay nit yu bare li bàyyi tarbee ci ay nit ci àddina bi tey kenn xamul nu mu toll kon nag lii mooy diine ji shariatu tariqatu haqiqatu
bàyyi radiyallaahu daal taxaw mu ne jamhu shariati maaha tariqati ilal haqiqati hurran ba siq ki jàpp sharia jàpp ndax jàpp xaq lii mooy buum bu dëgër bi buum gi nag Alxuraan wax na ne waxtasimu bi hablillaahi jamii'an wala tafarraqu te ñëpp jàppañ ci buum yàlla gi te bu leen teqali ko te buum gi nag mooy sharia tariqa haqiqa ak maarifa mu ngi foo tuddee moo tax bàyyi daan na wax ne buum gi cet bële yàlla ma fa téye cet bële jàmbaa fa téye digg bi jaam ñee fi téye cet bi yàlla téye nag mooy haawut cet bi jàmba téye mooy naasuut digg bi jaam yi téye mooy sifa ismu xilaaf lii mooy dëgg-dëgg mooy diine lislaam lii nag dëgg-dëgg xusuusi la boo xam ñëpp mënuñ ko bokk yàlla koy jagale ay jaam yu ko neex comme ni ko yàlla waxee ci alquran salka fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim yàlla moom nga ne la moo ko yor ku ko neex te ku mu ko rox rek foofu lay doon donte nit ñi ne dañ taxaw di inkaar di witti di wax ci wax ñu ñaaw te da nekk dëgg parce que dëgg moom yàlla ko yor moo tax quran bi mu jàngale islam ci maanaa yàlla dafa ne rek yontu bi qul rabbi adxilnii mudxala sidqin wa axrijnii muxraja sidqin waj'al lii min ladunka sultaanan nasiiran qul jaa'al haqq wa zahaqal baatil innal baatila kaana zahuuqa loolu tamit wax bu day war la waaw bàyyi tamit bi mu ñëwee loolu la bind bàyyi ma ne law shi'tu amal faydu bashita wa atrakuhu asraaruhu muhiita alayhi zalika fulaanun wa fulaanun kasa fulaanun maa sami'u kaliya ana marta uxra tarawna hajaban min fayda salqat bi imaamu najaba dëgg-dëgg ñoom ñëpp wax nañ wax yu bëri nañ wax yu rafet nañ wax yu sell nañ am na lijaaba am na sirku am na ixlaas am na tumaaninatu am na muraqaba ci wax yi am na mushahada ba am na maarifa am na lépp loo xam ne nit ba danga xam am na ci xam-xam parce que nag waaye nag lii yëpp nag itte rek moo ci may nit ndaw itte rek nit ki foog mu am itte boo tayalee doo dem yàlla bul ko dayif yàlla ku jaaraf sol bu jaaraf bu yàlla topp ko ci wax jëf moo topp muy dëgg mbooloo nag boo ci bokkee da ngay fexe la mbooloo ma nekk nga nekk ca parce que ànd baat bi mu ne mu ne ànd moom amul tawil ànd ak lay firi faydu Cheikh Ibrahim bii faydu ilaahi la subhanahu wa taala firi yàlla ko moom wàcce ko ci yontaal Muhammad wàcce ko ci Cheikh Ahmad Tijaani wàcce ko ci Cheikh Ibrahim bàyyi nag téye faydu bii téye ko wër ak moom àddina bi yépp xarutu bi xanan saaxaraati wa inni xatul qura wal mun na balal jibaala aromu ridal baari li nasrati diinihi wa ubrishu li jiili jadil milaasa daifun alilun shaibun mutahamisan lii so dina lay lu xitaala lii doy na waar lool kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim ci xam-xam bi nga xam ne indil nañ ko àddina bi yépp tàllal ko ñépp mu ne ko shifaun lima fi sudur wa huddan wa rahmatan lil muminin moo tax ñun ñëpp nañ góorgóorlu baax di xalaat di fikra ànd ak ñu baax ñi ñu ñuy giddee àddina bi lu mu man di mel lépp lu waaye mën a gëmloo lu dul yàlla dalee war rek loolu may mën a wax lu dul yàlla dalee war rek lu lay mën a won si yàlla bu la mën a won taar bu la mën a won bur yàlla daay daal yàlla mooy wax taar bi allahu jamilu yuhibbul jamaala yàlla moo koy taaru te bëggul taaru wal xayla wal biqaala wal xamira di tarkubuha wa sinatan wa yaxlubaatan wala laqu sabi yàlla wax ci alquran kon ñu ngi nuyu ñaap di leen ndokkeel di ziarwante ak yéen di kontaan trop si tartu bi ñuy tartu nekk ngeen nekk ñun daa iman di seet si di wax ak ñun jóge fu sori di ñëw yàgg na fee am nit yàlla jàgg dem tukku nekk muhajir am ay ansaar ñu koy tatagal di ko dimbale di ko won dëkk bi di nekk ak moom
du wéet du xoolal fa mu jógee fekkoon ñoo fi nekkoon suñu xel mu ngi ñibbi bu yàgg Dakar waaye tout le temps ñu ngi suñu mbokk rek ñu ngi sonn ci ñun di dem di ma ko dëkk rafet na taaru na set na sell am na li jaaba yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp yàlla am mbooloo mi yàlla yokk seen maqaama yokk seen di jaaba yokk seen martaba may fanu gudd lool ànd ak gu yaram may ñu xel mu dal ak xol bu dal ak cër yu wér dund ko teey dund ko sell dund ko neex wërsëgu yaatu lool te nooy lool te gaaw te gën alal ju bari te barke lool te gaaw te gën yàlla musal ci mboole musal balaay mboole musiba ak balaay yëpp yàlla musal ci yàlla musal ci noonu yàlla yi yàlla mu dox suñu te noonu yàlla yi isaari baat yëpp ñëpp am jàmm ci àddina bi jàmm àllaaxira jàmm gën a àllaaxira jàmm xajana jàmm lépp na ko jàmm billaahi illaahi min allah assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu. alhamdulillahi